waajuru kii moo ma wax de sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Sakh moo ne suñ daara ñàkk sikk lañ ko tudde woon nee na maag sëñ Mouhamed ñu daan bokk benn lal moom mu ne moom bari ab lalam waaye nun ñàkk sikk lañ ko tudde woon kon ni mu mel ci mag doo ko ngoneewale duunu dem néeg ba mag rek yor doo ko yor bi mu nekkee gone noonu la ko màggaale ba yàlla def lépp ne ci loxoom. nee na li ci des nag mooy mi ngi leen di fàttali lim leen daan fàttali naka jekk. góorgóorlu ci jaamu yàlla. nee na mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla. daw tere yi. te daw tere yi. góorgóorlu ci ndigal yi. góorgóorlu itam ci ndigal yi. loolu moo am solo. nee na loolu rek moo am solo. jaamu yàlla ci am solo. nee na adduna jaamu yàlla rek ci am solo. ak liggéey. nee na kon nag ku la ci man rek gañe na la. nee na gañe na la ci adduna gañe na la ci àllaaxira. nee na kon nag nañ maa si góorgóorlu ci. nee na moom lay digal boppam dinu ko digal. nee na nañ ko fas yéene te góorgóorlu ci. te sàmm itam sunu taalube. jumaa ji jooy nañ ko ba ser baatam ba su ko sañoon du fekk ren baayam ba jinnaay jooy na ko rijaalul xaybe jengoo di jooy ba suuf si xal bi suufa ngi jooy garab yee jooy nañ am di ngir asamaan yi yuxu nañ desal li jant ba niis naa weeru feeñ ci takkusaan yow ma faati di jooy xutbu samaan jigéen ña dengoo góor ñu buur di daan ñeya di say ba dem ca teeni daan ñii tabbi àll ba bar dem ba faat ñii ma watu yu lekkatuñ lil ayaatu neexoon keroog na faatu ànd ak Mustafa bu xaru jaadoon mu jadeeba mbokk jullit yi ginnaaw ban sante yàlla ñoo ngi julli ci yonent bi tedd bi alayhimu salaatu wa salaam di sant Seyxuna Ahmadu Bamba radiyallahu anhu di leen siyaara bu baax di indi leen rek tuuti ci dund suñu sang bu tedd bii nga xam ne moo ñu dëddu di ñaan suñu borom fa mu jëm yàlla na fa mu jëm yàlla na fa àggee mbégte yàlla nañ ko teeroo tawfeex ak jannatul firdawsi mu gisee ak maamam gisee ak waajuram mu tedd ba Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim radiyallahu anhum waaw sëñ Ahmadou Mokhtar nag ku ne mën naa wax ci moom ndax wax ci moom jëfiwut ndax kenn ku ne ci nun ci mbooleem koo ko xam te séq ak moom dara may na la ci boppam lu tax nga xam ko ba tax nga mën a wax ci moom judd bi nag duñ ci dikk ndax ñi ci jaar bari na matu ko waaye nag dañuy dikk ci jëflanteem ak jikkoom waaw ñu yem ci jëflante bi mu doon jëflanteek nit ñi ak jikko ji nga xam ne suñ borom jox na ko te nu gis mu wéet lool ci ñin xam ci ñi ko am te tayoo ak moom dayoo waaw muy koo xam ne si ku yaatu yërmande ci mboolem lu yàlla bind ndax di ma ci jiiteel rek mooy mala yi nga xam ne mooy yéen xam ñu ne ci kër yi ak ne ci àll bi yërmande ji mu amoon ci ñoom ku ne xam na ko ci kër boppam gii nii gis nañ fi lu ne mu yor ko fi ay kinaara ay uwaa daan wut ab xont yéen ko xontal boppam këram gee mu nekk gis nañ mu yor fa ay uwaa daan jaar ci marché bi sax ndeysaan di jënd la ñuy jëfandikoo bu taxawee ki ma àndal wàcc dem jënd ko mu def ci oto bu njëkkee mu leen koy joxal boppam yoroon na fa ay jàmm jóob yu bari yoo xam day taxaw ci marché bi bu fa jëmee jënd gerte bu dikkee mooy toog ci piliyaan bi di leen ko xëppal boppam ñu wër ko loolu lépp yërmaande ju am ndax loolu moom day wugoon dara doon toon lu muy jaay doon toon lu muy jëfandikoo waaye yërmaande ju ko suñu borom jox moo taxoon mu leen doon yar di nekk ak ñoom doomu aadama nag da cee rawati muy koo xamante si ni mu fonke nit nag laa waxuma leneen waaye nit moo tax sëñ Axma ñëpp a yem ci moom ci wàccuwaay ci fonkeel gu mu fonk nit ku fi dikk tey gis ko tey ba nuyu ko mu toog wax ak yow su waxee ak yow rek soo fiy jógee rek sa xol di fi desaat nga bëgg fay delsi
ci lim lay may ci boppam nga xam ne saa boo fi dikkee lim lay may boo demee feneen doo ko mën a gisati ba da nga koy sa xol dafay des ba nga fi bëgg a ñëwaat te loolu moom témoins yi dana ci bari lool ci boo wuroon micro 3 di laaj sëñ Ahmadou Mokhtar loo xam ci moom kenn ku ne nga laaj ko daan la wax ba wax la loo xam ne sax yow da ngay jàpp ne lii yàlla du ko jox nit te yàlla jox ko man nag jikko yu bare yoo xam ne si daan naa ko dégg sëñ Tuubaa di ko dégg Cheikh Moustapha gis naa ko ci moom ba ca jiitu nag muy yërmande ku am yërmande la ci jaam ñi ku leen fonkoon lool yërëm leen nag te it nag xeebut kenn te ku fi bëgg amub cër sax fexee la mel na ku doyee de rek wala ñu doyee de la fi boobaa bisi boobu moom da nga fa amub cër ba faaw tudd doo ko ñàkkati bi nga xam ne nag mooy dama dégg ko dama ko daan dégg Sëñ Tuubaa te gis ko ci moom tama dund ko ak moom mooy safoo ko soof Sëñ Ahmadu moom kenn koo xama si moom xam nañ ne kii neexu ko amut ci ku ko xam nag mbaa nga dégg ko amul ku ko soof ñëpp la safoo te ku dikk ci moom it saa boo waxee dana la diglu bu dee loo ko laaj xalaat mu xalaat la ci loo xam si boo fi ñëwutoon xalaat boobu doo ko gis mukk bu dee loo am la it insha allahu dana la ko jox fi mu toog wala mu digle ab dig waxtu woo boo ñëwee soo ko gisul boo ne yëgloo ne maa ngi fi mën la ko jox ki nga xam ne moo koy joxal li muy joxe nit ñi muy ko am njariñ ci mën a jariñi nit ci am-amam ak xam-xamam ak xelam ak xalaatam dara jaamit mu doon ku ci tabe lool ñi ko jariñoo ba jàll kenn xamu nu mu toll ci dara jaam jël dara jaam jox la nga jariñoo ba jàll du jeex ci ay nit loolu lépp nag yàlla defit mu doon ku ñagoon boppam te yàlla bind woon ko muy lu jafe mooy xam lu bari ba noppi yàlla bind la ngay ku dal ku noppi niiw ay wax mel ko xamul dara loolu lu jafe la te yàlla séddoon ko mu xam lu bari waaye yàlla defoon mu doon nit ku noppi te sëñ Ahmad lu mu la wax lii sama xarit bi di wax rek sëñ Moustapha Mbacké dénk ku ko bëgg lool ndeysaan ko am cofe ko amoon ci moom cofeel te man ma xam ci dara ndax 89 ba léegi ñoo bokk ne ci ak ronam day wax ne sëñ Ahmad lu mu la wax rek bu ko bàyyi teel loola jàpp ko te xool ko ndax ay waxam dafa am luy nit ci biir loo xam si boo ko seetantalu doo ko xam da ngay dem ba gis ñëw nga kon lii la ma doon wax waaw mu doon koo xam ne si du waxantu it nag lu wax rek téere la te it judd bi daraja ji personnalité bi suñ borom ni mu ko joxe woon waaye mësu koo gis mësu koo woon nit te it nag yàlla def na it mu doon koo xam ne si du tooñ te du fayantoo ak tooñ du fayantoo ak tooñ nit ñi nag liñ nga xam ne moom lañ am ci moom cofeel ba tudd ko ay doom kenn xamunum toll man mi bind naa ci téeméer ak nangam yoo xam bind naa ko won ko wax ko am ñoo xam ne si téeméer ak nangam bind naa ko ci ay turandoo won ko wax ko ki ci mag nag sëñ Mor Jànda moo ko tudde wax ko ki ci mag ci ay turandoom sëñ Mor Jànda moo ko tudde moo sant ñang Ahmadou Mokhtar ñang fii la newoon ko sëñ Mor Jàndam mooy mag ci ay turandoom téeméeri turandoo ak ñaar fukk ak nangam daal man yi ma bind mën na ko te loolu koo nawut jikkoom doo ko tudde doom yàlla defal na ñiin ko tuddee ñenn ñi suñ borom def seeni bàyyi jox leen ko ñu ñëw ci daara ji axma yi di tudde axma ne ci daaraam mu yor leen jël jikkoom sotti ko ci ñoom dafa bari muy dongo yi bari nañ ay axma rek nga di axma nangam axma lu ne am na fi nag mbàkkeeg busoog njaayeeg loog jaxateeg tureeg caam ak ñas ak axma lu ne am na fi am na ñoo ci xam ñu bari kon jikkoo tax ñu tudde ko ay magam nag fonkoon ko lool rawatina sëñ Cheikh Mbacké ndax gis naa témoin bi mu def ci moom nee na sëñ Cheikh moom da ko jàppoon waajur ndax moo ko defal lépp bi fi sëñ Cheikh Mbacké di jógee mu am juróom-benn at sëñ Cheikh Mbacké taxawoo njàngum alxuraanam ba njàng mi sotti mu dugal ko yóbbu ko Mauritanie mu jàng mu jógee fa mu dem Njaaréem def enseignement secondaire daat fay jógee dem Maroc dem Égypte ba mu jàngee ba njàng mi jeex mu dikk
ñu dugal ko fonction mu nekk fonctionnaire ñu yóbbu ko Liban yàlla dogal bi ñu ko yóbbu Liban joto faa yàgg mu ñibbisi mu daal di dem Koweït nag fa la nekk ba des retraite am tuuti sëñ Saal ñibbisi mu ànd ak moom ñibbisi am na sax luñ ko bëggoon def ambassade ginnaaw moo koy laaj mu ma bàyyil noonu waaw waaye nag moo tax mujj ma bàyyi noonu waaye bi mu agsee nga xam ne moo doon consulat bu sëñ Saal ambassadeur sëñ Saal di ambassadeur moom muy consulat bi ñu bokk fa nekk ba sëñ Saal ñibbisi mu ànd ak moom ñibbisi bi mu ñëwee mu continuer mission am affaire étranger bañ bëggoon ko def ab ambassade benn pays sous région bi moom mu ne affaire étranger la jeexale fa retraite am daal yàlla dogal nag waaw 89 bi mu ñibbisee ci la sos daara fas yéene jublu ci li nga xam ne mooy wirasa ndono yi nga xam ne moom lañ leen bàyyee ci la sanc daara Kër Kàbb donc yi nga xam ne nag ñoo mën a ñëw mu ñëw ca la ma sama baay ca sama baay jébbaloon na ko maag Cheikh Touré mi ak yenn dongo yi 85 la sama baay nelaw laataa muy nelaw la ñu jébbaloon bi sëñ bi ñëwee ne 88 la ñu yónnee woolu ñu ñëw ba jusqu'à présent mosuñoo génn loxoom ci la 90 ci la sos daara Kër Kàbb ba tey jii nii daara ja fañ ko sosoon ma nga fay dox yàlla def nag mu fonk liggéey lool nag ak jaamu yàlla di ko dénkaane di ko digle ba noppi di ko def ndax dundam géppit ci la ko jeexal jaamu yàlla ak liggéey même sosee daara Kër Kàbb nag daara ji nag di dox muy jàng di liggéey di tërbiya yëfee dox ñuy dem ba yàlla dogal année 2000 ci lañ ñollox ndiku ñu daal di jàll ba Colobane Saloum fa ñuy wax Bane ñu sos daara ja mu def 7 ans mu def 4 ans rek la fa def 300 ñu daal amaana beneen suuf buñ ko jox boo xam ne ci lañ daan béyee les tool aada ba sëñ Mour Moussa muy benn mu daal sos foofa it toxal benn xaaj ba foofa fekk na man maa ngi woon Kër Kàbb ñu jël mu yóbbu mu foofa it ma ne fa ba ma fa nekkee ba yàlla dogal mu amaat jeneen daara Koppantum bi ma amaatee beneen daara Koppantum mu daal di jël daara ji ne woon Bane yóbbu Koppantum man mu jële ma benn indi ma Bane ma yor ko Bane ne fa benn ne fa ñu sosaat daara Koppantum waaw bi ñu sosee daara Koppantum nag yàlla dogal daara ji di dox bi ñëwee ba 2017 bii nii ca la yaatalaat tool yi nag ba ñëpp am ci yow mooy gor bi mu santaane woon 2017 ñu yaatal gor ba tey jii daara jooju ndeysaan macha allah mi ngi dox waaw li ci metti rek mooy yéene ji mu amoon ci liggéey gas fa forage indi fa courant ba yokk tool ya amoon yéene liggéey ndax moom la xam waaw dundam gépp liggéey la ko def ak jaamu yàlla daara ji mi ngi dox ginnaaw bi yàlla dogal mu amaat yeew suuf sosaat fa daara jëwriñ ji ku ñuy wax Laat Sarr moo fa nekkoon Kër Kàbb benn Koppantum ak yeew ak Bane daara yëpp di dox ginnaaw bi nag mu daal di jël boole daara yëpp yóbbu ko Koppantum mu nekk daara ju mag yenn ja Kër Kàbb moom daara ji nga xam ne mooy cosaan la ba léegi ma nga fa ab jàngalekat ñu bari ci jàngale alxuraan ñu jàng alxuraan ci daaram fa lañ jàngi alxuraan ba tey jii ni jàngalekat baa ngi ci biir daara ja man mii fa laa bindee ñaari kaamil fa laa jàngee xam-xamit ba toll ci risaala moom mu génn ci risaala boppam jox ma ku mën a tërbiye la ku mën a defar la dongaam yi ñu fonk jaamu yàlla lool nag day ànd njàng alxuraan njàngum xam-xam ku ñuy wax sëñ Muudu Mbàkke Abdou Mbàkke sëñ ku ñuy wax daam moo fa jiitu ku ñuy wax sëñ Abdou Mbàkke ñëw fa ku ñuy waxaat sëñ Muudu Mbàkke ñëw fa sëñ Muudu Mbàkke def na fa ñaar fukki at man li ma jàng ci xam-xam téere yëpp téere sëñ Tuubaa yi moo ma ko jàngal ba ci hisiya xasmaawiya risaala yooyu yëpp moo ma ko jàngal ginnaaw bi nag may noor si di jàng sëñ As Jaxate ko moom yar ak jàngale Kër Kàbb nag ca daara ji moom fa laa bindee ñaari kaamil man di tërbiye boole ci waaw daara ji it ñu may Ahmadou Mokhtar Dieng fa la jànge ak Ahmad Silla daara dong yu bari fa lañ mokkal alxuraan ci daara boppam jooju fa lañ jànge alxuraan tërbiye fa ba wàcc mu doon ku fonk liggéey lool nag dongam yëppit ku ci toll ci liggéey te war a liggéey mu dugal la fenn lépp lañ am nag ci xeeti liggéey yëpp ku ci ne nag moo lay sowal carreleur plombier électricien plâtre peinture pièce détachée boutique commerce am na lépp moo tax noonu bu ñu dajee dañuy am lépp suñ biir muy ku am gis-gis bu yaatu bu ubbi ko lool nag di ku mën a xalaatal nit ci boo bëggee xalaatam booy waxtaan ak moom dugg ci waxtaanu àddina
bu la ci joxee xalaat da nga naan kii lii la xam dala ci xelal yoo xam ne si tax yow dalay jaaxal te loolu it yàlla moo ko defal mu doon ko ubbi ko mu doon koo xam ne si boo waxut langue yii nii doo xam ne dégg na ko am na ñooñ li ñu xamee ne dégg sëñ bi dana làkk français mooy dañuy dikk fekk muy lire journal waaw dañuy dikk fekk muy lire journal ñu nga xam ne dégg na français waaye du ko wax duñ ko dégg mukk mu di ko wax du ko wax mukk waaw du ko wax waaye dana ko lire na ngir actualité adduna boo ci di dund te jógugoo ci da ngay xam li xew ndax bu sawat na ngay ab defarkat yàlla def it arab moom da ko jàng anglais dama ko dégg ndax fa mu neewoon fonction ba ñaari laa nga fa ne anglais arab dégg nga français bi mu jàng ko ba ciy liggéey boole kook nag mu nekk li mu doon waaw personnalité ak daraje moom doomu Sëñ Moussa doon ci sëkk waaye am na lu mu am nag ci adduna lu bari bari jikko yi boppam moo ko may jikko yi boppam moo ko may teyit la Sëñ Moussa waxoon Sëñ Mbàkke Madina ak Sëñ Cheikh loolu ma ko gis ci moom mooy na ngeen defar seen jëmm yi ba ku leen gis bëgg leen waaye ngeen defar seen jikko yi ba ku leen miin di la ba Sëñ Ahmadu Muxtaar amul ku koy miin ba ko mënta ne c'est impossible ndax dalay ñimeel dalay taf ci boppam ñimeel la boppam may la loo xam si yow boo yeewuwul sax mën nga ëppal ba daa mbëkk miir bi waaye moom du arrêté kenn amul ku muy arrêté yow kay yaay amum xel rek xam fi nga yem waaye moom doo la yemale fenn léeg-léeg sax nga dis ni dikk di def lu yëlul nga bëgg ko mun a bàyyi ko kooku daal man jàpp naa ne man sama wàllu bopp man nit la koo xam si yàlla benn la ci bind muy moom nit ku wéet la nag koo xam si fi mu ne ñëw na ñu fi ne boo ko doon wër waaye ne day fa mel ni yàlla day muur nit booy dund duñ ko xam da lay dëddu rek nga doo koo xam waaw ku fonk nit nag waaw li nga xam ne nag mooy li ci gën a am solo te gën ci am solo mooy ñi ko yàlla booleeloon muy ay dongaam ak njabootam ak ñi nga xam ne ñoom la seqaloon Daaru Xuddoos kenn ku ne lam wàcc lam la waroo yow def na ko muy Daaru Xuddoos jotaay bi mu toogee woon Cheikh Moustapha 2004 ba 2025 21 ans yi mu fi def wax dëgg yàlla def na fi loo xam ne si tey jii moom sagale na ko Cheikh Moustapha mooy jumaay Daaru Xuddoos ji dara la ci mbaar mi diiwaanu Muridiina moo ko sos ñu yeesal ko ñaareel ba ca des mooy kër gii mu nekk Daaru Xuddoos ak këru njëreem googu li gën a am solo te yàlla defal ko ci tawfeex joo xam ne si moom néew nañu ko am mooy rassembler njaboot gi dajale leen ñu doon benn nos sëñ bi yàlla defal ko ci loo xam ne si néew na nga gisaat ko am mooy nos njaboot gi Daaru Xuddoos gi ci benn buum ñu doon benn bloc moom yàlla moom la ko defal yàlla defalaat ko it loo xam ne si néew na nga gisaat ko muy ñëpp jox ko bopp muy murid yëpp mooy ñi nekk Daaru Xuddoos ak ñi dëkk Daaru Xuddoos ak ñi dëkk yéen ba ci suñ mbokk tijaan yi sëñ Maodo gis nga ko gàmm daaw gàmm ren lim ci wax ni mel nii noonu la mel ba muy nekk jàng xeer noonu la mel nekk ba muy jàng ca daara ja ca Daaru Rahman waajuru kii moo ma wax de sëñ Cheikh Ndiaye Abdou sax moo ne suñ daara ñàkk sikk lañ ko tudde woon nee na maag sëñ Mouhamed ñu daan bokk benn lal moom mu ne moom bari ab lalam waaye nun ñàkk sikk lañ ko tudde woon kon ni mu mel ci mag doo ko ngoneewalee ni mu mel ci mag doonul dem néeg ba mag rek yor doo ko yor bi mu nekkee gone noonu la ko màggaale ba yàlla def lépp ne ci loxoom waaye nag bokk na ci li may ñaax ñi nga xam ne ñu ay ñoñam wàccoo naa ak ñoom te am na lu mu def ci ñoom lam def ci ñoom nag tey jii taxoon ñoom nag nañ taxaw fañ taxawoon dëggal seen bopp te tey sagal ko sigil ko te suturaal ko ci seen jëmm yi ngir moom ku ko gis xam ne taxaw woon nga ak moom am na lu mu def ci yow waaw ñu loolu laal maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk mboolem ay ñoñam fu ñu mën a nekk ci àdduna bi la nga xam ne defoon na ko ci ñoom tey jii taxoon dëddu na nag yàlla ñu dëddoo jàmm barkeem ba ak fanam wa yàlla nañu ko yàlla jox njaboot gii mu fi bàyyi muy soxna Xadi ak soxna Aminte ak soxna Maam Xujja ak Cheikh Mahamadou Moustapha mi xalifaam yàlla teg loxo te sàmmal leen boppam te aar leen boppam te yiiral leen boppam ba yéen yi mu amoon ak naal yi ñoom ñu mottali ko ñu ànd ko moom ci daraja Sëriñ Tuubaa xam naa daal liñ yéenee wax bari na waaye suñu xel day muuru ci bis mel nii ndax mbooloo mi ak yéene ju ëpp ji tey stressé bi ñu am dana tax liñ bëgg a wax dëgg duñ ko mën a wax waaye am nañu yéene lu ëpp lii xam nañ it
lu ëpp lii ñu wax waaye fii jamono ji daal day wax dana jafe ci ñun lool ñoo ngi sant bu baax di gërëm di ñaan mboolem ku ci def dara ku ko ñaanal foo ko mën a nekk ñaanal ko ñaan googu yàlla na ko yàlla yu ful te jotale ko te defal la barke bi ci daraja Cheikh Mouhamadou Moustapha ci daraja Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul